dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la maam Cheikh ne sa borom waajal ma ne ma ki ngay seeti nag mooy xettali jaam yi ne ko Ibrahima garab ga nga xam ne ca la Aadama dagge woon doom ba na nga fexe ba delloo ko doom ba soo jàkkaaroo ak moom jaamu yàlla yëpp mucc te ku yow xamul garab ga mënu ko fa delloo waaye ku sëñ Bamba xamul doom fu mu nekk moo tax yónnee tey ba Ndakaar ba Sëñ Tuubaa yónnee woon moo gën a bàyyi xel ana kan la woo maam Aadama la Sëñ Tuubaa woo ba mu ñëw mu ne ko Aadama ñëwal mu dikk mu ne ko yow kat mindaa fu nii la tax ñu ñëw àddina ci yow la ndax doom bala sa borom tere woon soo ko bàyyi woon tey ñëpp nga àjjana waaye nag dañoo dikk ngir jéggal la yaag sa njaboot daan ne kun doom ba ne putt ci loxoom borom Tuubaa jël doom ba roof ko ci bataaxal ba woo sëñ Maxtaar Touré ne ko Aadama kat daa lekkoon doom bi du ko laalaat kon yow Maxtaar Touré yaay téye doom bi ne ko soo demee dëkk ba ngeen jëm dana am ku leen di kar ab taaram nag soo yeexee tuuti yaakaar ne jënne la te xam-xam ba foo ko takk weesu na ko te ko seet la ko silvissé la nitu yàlla la bu la laajee loo yor jox ko bataaxal bi Sëriñ Moussa Ka ne Maxtaar Touré nga yenn joor yenn ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur maam Cheikh dafa topp cay faxe lan lay faxe xanaa jot doom ba mu ne ba gis fa Cheikh Adama Guèye nag sànni mbiram daal di ci mooy ne ko yow kat yaa ngi tax a jóg maa sëñ Bamba kon maam Cheikh dafa nee na ma yéeg ca kaw garab ga di xadd ba yàgg nee na ma gis genn xet gu sedd guy gu may xeeñ ma xam ne doom boon ca àgg na jege na ma jóg taxaw ci kaw néeg bi seen góor yàlla guy ñëw nee na ma xool góor yàlla gi gis ci moom nooru laahi te moo di leeru yàlla maam Cheikh nee na ma di ko xool ba yàgg doom ba dima xeeñ ci moom nee na ma ci péeru bëtt permi ndax maam Cheikh da fu mu ma sa xool buntu la ba mu bëttee permi daw dajeeg sëñ Maxtaar Touré daal di koy nuyu sëñ Maxtaar xool ko gis màndarga yi Sëñ Tuubaa waxoon yépp nekk ci Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall jàpp sëñ Maxtaar Touré taf ko ci dënnam ne ko ana nga jóge mu ne ko Mbàkke Kajoor mu ne ci kan mu ne sëñ Bamba mu ne ko loo yor mu ne kes bataaxal bi teg ci loxoom Cheikh Ibra maam Cheikh rocc doom ba tey ci loxoom ne ko doom jëlal bataaxal bi yóbbu ko ca buur bu ngeen dëppee fekk ma fii ma ànd ak yéen dem xettali leen kon sëñ Maxtaar Touré ànd maam Adama Guèye jàll dox yónnit ba ndekee nag sëñ Bamba moom la ko tax a jóg maam Cheikh Ibra Fall jël na ko te mooy doom ba ba ñu dëppee nag ba ñu dëppee dikk fekk fañ ko fekk lañ ko ne yow kat Fall da ngay jiitu ñu topp ci yow di dox maam Cheikh nee na ba mu nee wërëñ laa digg malayka yi xara bi na yi ñoom ñëpp tàmbali nag di feetu naan alhamdulilahi nit ñi mucc nañu malayka yi mucc nañu keeri dem su pexeem jooyee jaamu yàlla yëpp texe maam Cheikh Fall nee na doom may dox ba yàgg suñ borom yàlla moo ne kun garab ga Aadama dagge woon doom ba wàcc ca digg yoon wa maam Cheikh nee na ma yéeg ba ca kaw jël doom ba delloo fa ko Aadama daggee woon daal di ci piilu ni addi sëñ Bamba sama sëriñ bi ma jëm te àggu ci moom waaye amut jot di yéeg ci kaw garab di xale nga ko daan déedéet doom ba la delloo ba mu ko delloo wàcc ni addi sëñ Bamba nee na ma dégg malayka yi tëgg naa ku njëkk gën doom ba dellu na kon daw si leen ku njëkk gën maam Cheikh nee ma siggi ne malayka yi xanaa dëkk bee kenn nekku fa ñu ne ma nit ñaa nga fa defaal dañoo déglu li ñuy wax neen ma gën a waaxu maam Cheikh nee na ma dox tuuti Seydina Jibril ne cëpp ci sama kanam ne ma Ibra Fall sa borom nee na nga taxaw ma jàngal la sëriñ bi nga jëm ni ngay nekk ak moom